eh am na tungu bu may gis muy saw fële de Jackson biiru maaka la yow Jackson biiru maaka Alaaji Maraxu mais lan la tiital nga ma ki ma fait peur yow tiitagoo sax yow Jackson fii mooy sa sawukaay mbedd mi mooy sa douce non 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 tu ne comprends pas dama jóge Mayga ma safa saw affaire bi daf ma bett xaw ma daf la bett xaw ma xoolal fee li ñu bind si miir bi Malik ma fees gaawal sa deuxième bi waay dama war a génn si mbedd bi balaa gars yi di commencé saw. père dem ba tey koñ bi yow la ñu amee bàyyil xaalisu gars yi ngay encaissé. mais encaissé wu ma Malik. je ne fais qu'appliquer la loi. yoon dafay tere ku saw si mbedd bi. yow doo yoon bay tere ni di saw si mbedd bi en plus di leen encaissé 5000 francs. Malik man je suis le vice chef de quartier président bu fi nekkul kuy gérer du premier ministre. mais chef de quartier moo ngi fi. këram moo ngi nii tout près. Malik yow seytaane nga ak sa bopp bu gàtt bi defal naana ak xorom pole te nga xeli deuxième bi damay dem. Papa Suluxu am na ku dee saw si mbedd bi. taxawal boo restaurant taxawal naane woo ko woon fii de. père li may lan tiital nga ma waaye. yow tiitagoo sax. boy fii mooy sa sawukaay. non père du li nga foog de man maa ngi fiy soog a saw père xoolal jàppale ma rek yow da nga bari problème te man tey moom dama yàqamti maa ngi jégalu beneen yoon du ma fi saw. beneen yoon booy xoolal fee li ñu fa bind. si tu veux partir donne-moi les junni. père lii duma ko fay de xanaa beneen yoon mais du tey. kon xaaral ma woo police. non jaru ko am. moo gën de. monsieur le policier du li nga foog de. monsieur le policier yow tamit dimbali ma nga def ma yaramu neen ba pare teg ma si naaj bi nii naaj baa ngi may lakk man maintien de l'ordre rek laa doon def forcé wu ma kenn mu jox ma xaalis ñoom ñoo ma doon jox addiya rek naaj bi naaju siburu la naaj baa ngi may lakk. xew amatina de xale yi seen livre les codes de Suluxu ñëwatina tome 2 ak tome 3 bi génn na de waaw te bii ba dafa ànd ak lu bees tak non seulement dañu yokk page livre yi ba 60 waaye dafa amaale ay question de compréhension pour améliorer intelligence xale yi livre Suluxu bu bees bi am na solo de mani ku gaaw la def commande doo am si livre yi de xale yi gaaw leen woo seen papa ak seen yaay ñu defal leen commande si numéro boobee ngeen di gis man moom defal naa commande sama doom ak samay jarbaat yàgg na ku yéex ñaar gaaw leen